alaa lahul hukmu wa huwa asraful aasibin. maa ngi leen secret boo xam ni buy kéemaan la ca gaaw lool ci tàgg la ak ay jafe-jafe wala ay problème moo xam problème adduna yu mën a doon. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. maa ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare di leen bëggee bu baax a baax. alaa lahul hukmu wa huwa asraful aasibin. wa huwa moom yàlla asraul xaasibina ku gaaw ci régler problème la. moom yàlla ku gaaw ci régler problème yi la nga xam ne mooy audit simila ak sall mu régler sa problème ak bu mu mën a doon. moo tax foofu dinaa ci def benn kii bu gàtt rek. gis nga nit suñ góor a lépp loo gëmul doo gaaw gis njariñ la. te nit dina jàpp ni lii muy def daa yeex fekk kem ci pas-pasam lay doxe waaye yàlla fa mu nekk ma nga fa, alxuraan a nga fa mu ne, turam yu sell yaa ngi fa mu ne ba tey mos faa jóg. waaye ñun ñoo am benn esprit boo xam ni da ngay dégg sax ku ñu la alxuraan de bu jàppee du bàyyi waaye daa yeex gaawut a jàpp. loolu sëriñ yi ñaan yu bari dañ koy dégg léeg-léeg sax nga déggul la turu yàlla gaawul dafa yeex. déedéet d'accord ma loolu. boo demee ci 99 noms yi moom yàlla dañ ko fekk turu ñuy wax sariyan mooy yàlla ku gaaw la, ku gaaw la. fi ne ba ci nit ñi nga xam ne léegi dañuy ñëw ci sëriñ di sàkku ñaan, maanaam pour ñu gëm ne yow sa affaire gaaw na faaw nga woote woo ay jinne wala yoral ay béjjën solol yu xonq tegal ay ginaar di rey di teg, maanaam woote woo jinne ay boroomi jinne nga doog a jàpp ne yow sa affaire gaaw na. te naa la wax benn affaire, gis nga lu tur yàlla gaawul wala mënu ko, boo doon wër asamaane juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar doo gis ko ko man, ndax mooy lépp. kon na ngeen delluwaat ci yàlla te jàpp ci alxuraan ak turu yàlla yi te xam ni lépp la mën a saafara, lépp la mën a ñoddi, lépp loo bëgg mi ngi ci biiram. yaa dul dajeeg secret bu wér mbaa sax gëm-gëm néew moo tax mu yéex. su ma la joxee benn misaal bu gàtt rek ci diggante jinn jooju ñuy wax Afrit jamono yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam, xisa bu gudd la. bi nga xamee ni Suleymaan convaincre na la reine du Saba mu war a ñëw ci moom ngir ganasi ko ngir tuub dugg ci lislaam diineem ja. Suleymaan soxla pale ba ngir ñu indil ko fi mu nekk nga xam ne bu ñëwee fekk fi lu mel noonu kiif wala boog duñ wuta lu bari. bi Suleymaan demandé saaba yi ma àndaloon ni leen dama bëgg ñu indil ma ko, ki ñu waxe Afrit daa jóg ni ko mën naa koo indi. kañ mu ne ko bala ngaa jóg fii nga toog. Afritu minal jinni ana atika bihi xabla an taquma min maqamika wa inni alayhi la qawiyyun amin. Afrit jinne la jinne ne Suleymaan jotaay bii nga toog di def sa conseil de ministre bala nga fay jóge bay dellu sa palais ma indil la palais la reine di Saba Balxiis. am na keneen koo xam ne du jinne nit la, ñu koy wax Asif bun Barxiya. dana ko loolu daa sori Suleymaan bala ngaa xef ak xippi, bala ngaa xef maanaam sa bët sa mbar mii boo laalee ci wàccee ci suuf bala moo yéegaat mu indil la pale bi ak la mu ëmb yëpp. qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana atika bihi xabla an yartadda ilayka tarfuk. Asif bun Barxiya tur yàlla la yoroon, tur yàlla la yoroon. nee nañu latif la yoroon, ñii ni tur yàlla yi ñuy wax mooti la yoroon. xam nga indahu 129 la, ñii ne ko latif la yoroon, ñii ni déedéet mooti la yoroon tur yàlla, parce que mooti ba tey 129 la. ñii ne ayu xëyim la yoroon, waaye lu ñu mën a doon rek moom ismilaay azam la yoroon. dégg nga wax bi lu jinne mën a indi ci juróomi waxtu moom ci xef ak xippi la koy def. kon tur yàlla gën a gaaw lépp, alxuraan a gën a gaaw lépp, waaye suñu gëm-gëm moo fa dul toll. na ngeen dellu ci yàlla te jàpp turu yàlla yi. secret bi ma lay jox lu gaaw ci
régler problème la dama bëgg nga teelu ko ba mu jeex tàkk. vidéo bi mi ngi sama YouTube Rassoul Kane TV dinaa fa dugal lépp li da xaj ci TikTok bi nag dinaa ko dagg di ko dugal ba koroog muy jeex waaye déglu ko ku ko jàpp lépp loo yóotu suñ borom teg ko sa loxo lépp looy lijjanti nga xam ne yaa ngi koy lijjanti bëgg mu sotti wallahi rabbul kaaba doo ko liggéey te loolu sottiwul xam naa ci lu wér ñu bari am nañ ci résultat waxaat ma ko aay bi ma njëkk ubbee sànq alaa lahul hukmu wa huwa asraful haasibin sëñ Mbàkke suñ borom wax ni alaa dama ni lahu moom yàlla al hukmu mooy aji xereñ ji wala al hukmu mooy aji atte ji te wa huwa moom yàlla asraful haasibin moo gaaw ci régler problème yi. alaa lahul hukmu 166 la laa ilaha illallah wa huwa asraful haasibina 990 la 990 boo ko diviser par 5 fois da lay jox 198 dégg nga wax bi 990 divisé par 5 waaw da lay jox 198 di àddaxun 198 mooy huwa ahadun hajju qayyum boo ko divisé par 15 fois mu jox la 66 maanaam 66 fois 15 moo la jox 990 nga boole ko mu jox la 1156 laa ilaha illallah dégg nga maliku sariyon xasibu mooy tur yàlla yi nga xam ne ñoom moom lay àndal boo koy liggéey da ngay wax laa ilaha illallah maliku sariyu xasibu laa ilaha illallah maliku sariyu xasibu laa ilaha illallah maliku sariyu xasibu dégg nga wax bi def ko 313 fois bu dee aajo ju réy la ju la soxlaal nag def ko junni yoon laa ilaha illallah maliku sariyu xasibu 1000 fois boo noppee daal di ciy teg aay bii alaa lahul hukmu wa huwa asraul haasibin alaa lahul hukmu wa huwa asraul haasibin 70 fois rek 70 fois gis nga doo ko liggéey ci aajo bu mën a doon benn guddi ñaari guddi ñetti guddi te aajo ju fajuwul ak ju mën a doon rek moo xam lu place booy lijjanti moo xam kayit yooyu lijjanti moo xam xaalis booy lijjanti moo xam pal gooy lijjanti moo xam lu mën a doon suñu borom da koy saafara bu dee ay coow ak yëpp yàlla dala ciy génne laa ilaha illallah amul benn bër bu fi nekk bu dul yàlla mooy def lépp maliku mooy buur te moo moomee sarifu ak gaaw xasibu mooy régler problème bi gis nga boo gisee aay bi waxu asraful asibin asra mooy sariu xaasibina xasibu dégg nga wax bi ñoom ñaar ñooy ànd maa ngi la koy baaxe boo demee kag ba mu ko jëlee boo kayitu ba daanaka boo amul bu say bët neexul doo ko mën a liir ndax dafa yàgg ca 1900 yàlla ca kàggu mag ñi laa la baaxee nii laa ilaha illa allah maliku sariu asibu 1000 fois ala lahul hukmu wa huwa asraul asibina 70 fois ñaan suñ borom sa aajo ju mën a doon yàlla faj ko amul sax ma dem te ñëw dugub ak mboq nag mooy sarax bi 2 kilo dugub 2 kilo mboq aajo joo mën a liggéey dégg nga wax bi joo ko mën a ñaane fexeel ba génn dugub ak mboq lu ci ne 2 kilo rek képp ko saxal nag moom doo tàggu teraange àdduna bu soobee suñ borom te aajo ju mën a ñëw maanaam balaa problème bay egsi la ko yàlla saafara nga xam ne day jot rek da nga ca naan temm rek loolu saafara ci kàttanu suñ borom maa ngi koy baaxee ñëpp hadiya rasulullah sallallahu alayhi wasallam te ngeen partagé ko te abonné te ñaanal ko te yaatal ko njëriñ kenn du ko tënk kenn du ko téye ni ma def ba joxe ko na ñëpp def noonu jàllale ko bu ko defee yàlla fay ma fay leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.